ñaakaay bi parce que da nga jógee fii bàyyi suñu bagages yi yëpp fii dafa yaaxu amuñ lu ñu nekkee dañu daw ni yaram ne gàmm amuñ fi lu ñu bàyyi dafa yaaxu yëpp kon ñu ngi leen di ñaar ñi fi nekk yëpp ñaan nañ leen seen ñëw bi am na jàmm waaw ak garde bi tam garde bi dañoo fekk suñu bagages yëpp yaaxu nañ waaw dañ ko yaaxa yëpp dara nekku fa am nañ fi booxul waaye dara nekku fi kon ñu ngi leen di ñaan bu ñu dellu see jàmm dañu bëgg a dimbale boobu ñu leen di ñaan bu baax pour ñu liggéey garde bi ak bayaa dafa yaaxu foofu ak booxul bi nekku fa waaw ak lu ñu ji foofu waaw bëgg nañ dimbale boobu bu baax waaw ah kay fi kër yi am nañ problème ndox ndox fii bëy pa dëgg bi ngeen jógee nii ah kay jakarta la ñu jël xam nga man moom maire la dama mën a enu waaw jakarta la ñu jël bu ñu am essence ñu jël ndox fii sans essence dugal ko fu dem wuti ndox bëy pa ñu andi ko fii waaw ndox boobu duñu demut waaw te bu ñëwee pour dëkk fii tam xale yaa ngi ñu ñëwee ak xale duñu am ndox xam nga boobu tam baaxul amuñu ndox de affaire ndox de boobu problème bu rëy la waaw ak suñu kër man mi wax sax suma kër dafa yaaxu dara nekku fa fële dara nekku fa dañ ko tabax nii ren comme nii rek ñu daw bàyyi ko fa ma yaaxu yëpp kon ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbale ñu dañu soona ngeen dimbale ñu ngir yàlla ak yonante bi waaw boobu kay loolu loolu ñu koy ñaan tam yoon bu baax yoon bu baax bu ñu duggee kii liggéey garde bu baaxee duñu am fu ñu koy jaay amuñ Jakarta fi pour yóbbu ko Gambie fa la fi war a signé fii Signa dafa sori loolu tax ñaan nañ ko yoon bu baax ñaan nañ ko ñu ngi leen di ñaan.